dragon def mbok internet yi bosso total tv yi ñu ñuy top sa suné way leen té abonné partager like vidéo baaxa baax Kledi Basiru Diomaye Fay nek bop ak mambour ci parti bobé nekone passef mom Kledi Basiru Diomaye Fay man nañ na baskaté ci casse bi ba légui danaka légui mu mat li nga xamantene ci nak mom modi juroom benné wër sa suné rek xel yak yaakar yépp rek ñu japp né légui rek mu amuko yaxandal bobu légui rek man nañ na amuluko yaxandal mi ngi dess ci casse bi batay benen bu mbettel nak ak ndogal tamit waccaté ci kaw mom Kledi Basiru Diomaye Fay mom Kledi Basiru Diomaye Fay ginaaw bi nga xamantene seen rek mom suma topone ci ginaaw Ousmane Sonko di parti bobé le passé mom nak 6 bi ki di Mahom Diallo dank ay inquiété wat mom nak bép touma man na rek bu ñu téggone ci kaw ki di président Ousmane Sonko mom Mahom Diallo ñu rat ke inquiété wat rek ci ki di Basiru Diomaye Fay dat ke tek ci kaw mu ron ay daan yu 10 lool yu metti lool ay accusation yu bari bari yu xamantene seen rek tek wane ci kaw ndodo mom kele di Basiru Diomaye Fay saf rek li nga xamantene ci ne mom la ñu topé Ousmane Sonko mudi sacc téléphone appareil yi ci dess yépp rek man nañ né inquiété war nañ ko ci kaw ki di Basiru Diomaye Fay mu ron app ndogal bu tiss lool ci kaw ki ci Basiru Diomaye Fay way leen té abonné partager like vidéo ba